ki internet ba lu 100% dekk vert tv yene ngi gissa fi nga xamni ni mom moy estade Alassane Djigo préparation bi nga xamni ni mom la wa pikine di def pour open press bu Ama Baldé yene ngi giss les premières images giss ngeen petit noyau bari ils ont répondu présent hein télé yexi ci stade bi télé tok xam nga ni jour lamb ji ni lañuy télé ñew paré pour ñew pousser sen beur vers la victoire gis ngeen gaay ñu ngi dem monté li nga xamni ni moy sonné ci kaw tribune bi pour mëna def asiko bo xamni ni Ama Baldé su ñëwé dina sentir wa pikine bu baaxa baax wa pikine sentir sen beur gaay les premières images mom mo nekk nonu image yu ñëk yi nga xamni ni tay ah organisation bi nga xamni la pikine ñu ngi koy def ci open press bu Ama Baldé ay ñi gis non la police ci ngeen di gis nak mom moy abo acteur dañ koy wax abo acteur ku ci kuy xol ci snap yi kuy xol ci tiktok bi dañ koy gis lu ci bari mom ak Aladji Mbaye mom ak Ama Baldé mais bo mang lay xiaré mon ami ah mais mo fe bar ma lay xiaré ba lepp jamm sant yalla bu alax su bi ci soxla su Ama Baldé soxla su Aladji Mbaye soxla ñepp ñak amutul abo acteur amutul abo dara abo pitine la abo baldé abo tay ñu gis préparation dispositif pour doyol doy war staff bu Ama Baldé def ko staff bu écurie Falay Baldé def ko staff bu pikine def ko ñu gis police déployer les moyens ñu gis tay ji auto yi bari nañ fi machallah paré pour sécuriser li nga xam moy open press bu Ama Baldé organisation bi fan la tollu abo waaw grand bañ julé ci yonte bi sant fi ñaar waji damay naan onzi billahi minash shaitan rajim onzi billahi minash shaitan rajim onzi billahi minash shaitan rajim yalla yalla mo ci jatt voilà té may Ama Baldé jamm yalla defal ko jamm ba ci bisba inshallah rabbil 5 mu daan mo lo jël ko sepp waye bala bobu tam ñoo nek ci waja nga xamne moy open press té suñu pere fi di pikine né ni lay wax di gaay di wax naan syndicat la juddo xamé na mangu fu sax xamé na buru bara ndaysan wa ñu syndicat lañ juddo pikine lañ juddo fi lañ yaro suñu frère nak doomu pikine borom dëkk bi xewlé ndaysan tan nak bu xewlé bu soxla rek yaakar na tay jot do am ndaysan kon ñu ngi sant yalla bu baax di gudd ci yonte bi di gëna santat suñu waju di wax né bis bi dafa nek bis bu am solo ci ñu ta Ama Baldé ku ne xamne gaay namu nañ ko 5 ans ni 6 ans 5 ans waaw waaw kon mu doon lo xamne tay yaakar na bu ñew nekul lu simple té Ama Baldé du n'importe qui n'importe qui bokoy ciatu falay balé bokoy ciatu falay koku moy rako paré balé aha moy rako jil balé aha moy rako papa balé nem ci yalla yalla ko yalla yéram koku moy mabou zakop aha moy bayam sax lay wax ndaysan bay papa la di bay papa la sa bi mo bëgg té di ko félicité di wax né tay nam la tay bëgg tay mu ñëw nam sét wé bari ko jëm ak la fay di ko encourager di wax né li ci karam mo gëna rafet dal inshallah rabbi waaw tay ñol tay kérok poka la def lu ama am solo ci era national tay fokala wara ñew nek ci ginnaw ki nga xamni ni moy ndiyam di Ama Baldé tay lolu nar na jangal open press bi waaw lolu li moy moy li ci bitel rek la la kuwe di xey nga la sarfa lay ku ñaat fere nek fa bu ya fu nek fa li nga gis ci fokala lu ko raw ci Ama Baldé bokoy dox bi han kon dox bu maga mag bi leng ci pieu ko baax bu mag moy ama dimanche inshallah rabbi di nga gis mo musa gis mais ñu bëd lañ nan suñu genné Ama Baldé keur falay fokala yu bër ba waaw kon ama ko gëna dof non pourtant kër gaay dafa bari mbeur bari nay mbeur mais man han Babacar Baldé nga ko doom sul est ce xam nga Babacar moy mbeur bu maga mag bi moy mbeur bu maga mag bi moy champion ndaysan mom kon yaakar na ni fofu façon bu ne di nga gis ndaysan ci kër Falay Baldé ndax nak neena la dañ ko nam ci côté yaay ci côté papa han seeni mag seeni nijaay ñep ay mbeur dañ kon yaakar na ni fofu lamb du fa gan lamb du fa gan waye Pate Baldé gëjoon ci ay combat ama moy lolou combat bi passé mu ñew ngemb jarbatam indi ko ci lamb ji mu ñew def ndam mu ne 5 ndam la indalé bu pokala indi na ko mu dess ama mu dess zakhop mu dess babakar mu dess ama set waaw instant bi dal li gëna am solo moy ñi ngi félicité voilà mom mo gëné ci ndam inshallah ko inshallah juma ci carton yalla ngi baax tam suñu doon bo ñu sufural mom mi mom ndam ak kep ko xamné nak da ngay course di ñaan di lay talak loxo nga ñaanal ki nga xamné moy Ama Baldé bi Ama Baldé di doomu pikine kep ko xamné ya ngay course la di ñaan ñu lay wo ci bis kon jamais 203 day confirmer dimanche inshallah bis bi ñor la
bis bu ñu ñor la way bis bu ambalé bëgg la mais am laaj bo xamni ni aduna yëpp ngay laaj té ñëpp xam laaj sa digënté ak pagay mbay di sa doomu nday di sa xarit bis bis ba kuy tussal am lu jaxal la aduna koku moy jërëmi ci mbey saxa ya nga la mbay koku jibi mbay bayam pat bay bayam koku bakkal sa kay ni yaam ndu jëre yaayam inshallah xolal mo digënté mo am ambalé dafa yag ci xam ba depi xalé mo tous daan papa saw inshallah rabbi moy tous daan mo lu ha balu fala koy tag balu mo koy mo yo yak mais sa doomu nday fam lu mo waxon de neena su bis ba dinañ deg ay soru ba la la mais day ñew ay filimi day ñew lolu ay soru ba la day ñew ñu koy refete lu neex yo xam nga alaaj mbey dafa alaaj mbey mo am inspiration mais lolu est ce que xam nga aduna ngi waxtane lolu wa mais lolu lolu la ci degum la degum la mais amna lu raw alaaj mbey wax na lepp amna len lu neub amna lu neub kon ku ñame ama ñame tay dina jëf fi da mu digin do ragal ndaysan barki seug all access la lal de billahi wallahi yow xam nga ni ci kapo yi nga bok barki alquran patay gaay yi nga gis non organisation bi nga xamni ni wa pekine ñu ngi koy def ah ma sha Allah ñu gis disposition bi way jël leen disposition bi nga xamni ni tay la police jël nako ñu ngi nonu nek ci raay di wajal pour joxe ordre ku nek ñu lay taxawlo fiñ lay taxawlo ku nek ñu lay wax ordre bi nga xamni ni tay loolu lañ bëgg nga exécuter li mom moy préparation bi nga xamni ni staff bu ama bal da ñu koy def ñu ngi nonu gaay Thank you.